salaamaaleykum waaye yéen Sénégal lan laa leen defati s'il vous plaît réew mi mën ngeen a waat na lu fi xaw rek man duma ko yëg maa koy mujj a yëg mais damay laaj s'il vous plaît lu tax réew mi lu fi xew kenn duma ko yëgal walla archive daraam bii xew ci mbaaw immeuble bi daanu rey fa juróom bi nit maa ngi koy soog a yëg walla archive maa ngi koy soog a yëg lu tax ma koy soog a yëg man s'il vous plaît waaye nag comme daraam bi am na ba pare dañuy interpeller walla rek monsieur le chef de l'État donte li la fi dese bëriwul waaye monsieur le président moom comme occasion la ñu bëri xalaale benn affaire yow entreprise yi nekk Sénégal yow tuddee leen ay entreprise de construction est-ce que xam nga ne amuñu ay équipe yu complet entreprise de ko ci taxawat mu taxaw waatal la na day fay juuti day fay taxe day fay impôt lépp mu ngi koy fay di ko jox état bi lu tax état bi en retour du leen imposer un bon fonctionnement nu ñu war a liggéeyee da ngeen yaakaar ne état moom ci jël xaalis rek la lay am dafa war a saytu ni ngay liggéeyee ndax baax na inspection du travail c'est qu'est-ce que ça veut dire s'il vous plaît monsieur le gouvernement entreprise yi nekk ci dëkk bi dañ leen mënta imposer ay équipe yu complet ndax chômage gi wàcc ci réew mi da ngay gis koo xam ne day ne entreprise de construction directeur lay am secrétaire chef de architecte ak chef de projet jeex na entreprise de construction la ñu wax ban maçon nga fi gis ñu embauché ko fenn di ko jox salaire monsieur le gouvernement main d'œuvre moo war a jeex ci dëkk bi gone yi nga xam ne mën nañoo teg les briques mën a ranger les mën a def chaîne ba mu jekk mën a raax dañ imposer entreprise de construction yi ku ci nekk am équipe bu complet ñu lay tabaxal buñ ko defoon semence bi wàññeeku monsieur le gouvernement maçon yi di gagné journée 2000 am ay salaire 300 000 wala 250 000 au moins waaye ñoom daal seeni millions la ñuy encaissé koñ buñ am marché dem fa jël boo fa gën a xam ne amuñu luñ jàpp ñu fay leen 2000 francs ñu yenn briques yi di xëcc suuf si di pousse ay brouettes pour lan s'il vous plaît bu ci nekk entreprise de construction bu ci nekk war nañ koo mën a imposer li nga xam ne mooy ingénieur chef de projet buy doxal projet bi imposer la li nga xam ne si mooy lan sax gestionnaire de chaîne d'approvisionnement parce que nara leen nag camion yi indi suuf ak xeer nu leen neex la ñuy tabax la ñuy taxawee ci koñ yi di indi embouteillage di créer boucan suuf si fu lu neex lañ koy sotti loolu bu ñu amoon gestionnaire de chaîne d'approvisionnement dina demee noonu dëkk bi booy def nañ formation boobu nañ leen jël monsieur le gouvernement entreprise de construction yi amuñu ay designer wala achine amuñu ay designer te ñaata designer na formé monsieur le gouvernement ñaata designer na formé jël say doomu jël formé leen par exemple nañ ci mbedd mi taxawaal nañ leen dugal forcé ko entreprise yi ñu jël designer jël ay équipe de construction mu nekk maçon yeeg plombier yeeg électricien yi ñi si dëkk bi di taxawal bëri na trop te entreprise de construction yi amuñu équipe ay 5 personnes dafay nekk ay 6 te dañuy gagné ay millions nañ leen impose ñu amal ay contrat signal booy ay contrat maçon yi contrat plombier contrat électricien contrat ñu am salaire comme tout le monde nekk ci sécurité ñu utal leen ay casque ay gants ak ay bottes de sécurité lii mooy dëgg monsieur le gouvernement sa dëkk bi sa réew mi ku ne la jógu yaa ngi koy liggéey ni mu waree dalay ndax dara baaxul côté boo dem mi ngi mel ne dama daal lépp a jaxasoo monsieur le gouvernement entreprise yoo xam ne fu ñuy liggéeyee du am sécurité fu nit di romb da ngay dox sëgg gis fu ne la ñuy wàccee briques yi ci kaw nit ñi xeer yi dal fu ne dañu waxante dëgg monsieur le gouvernement sa réew mi baaxul sa réew mi ni nga ko bëgg a gestionner baaxul s'il vous plaît dama lay ñaan solennellement c'est une demande sociale entreprise yi nekk ci réew mi di amasser xaalisu réew mi di takk seeni liasse d'argent di yóbbu di noos def lu ne imposer leen ñu am ay équipes yi complet demet boo dugg ñu dañ ciy laal nga imposer leen ñu signé ay contrat ñu dugal ko fii ñu koy viser contrat yi ñu xam ne entreprise bi kat mi ngi en règle s'il vous plaît monsieur le président duma waxaat nag wallahi asim fii laay wax yam ak yow baax na jërëjëf